asalaamaaleykum yéen ñuy baaxoo siiwu seen bii di informatique facile nuyu nañ leen bu baax di leen jaajëfal di leen ziare te leen indi leen application traduire français wolof application tamit mu day traduire anglais ak wolof application bi dañuy dem Play Store ñu télécharger ko dictionnaire français wolof dana leen defal lien bi pour ngeen télécharger ko directement. di leen wax nag ma ngeen abonné partager vidéo yi ndax ñëpp mën see jot ñëpp mën see jariñu man télécharger naa ko ba pare c'est pas la peine ñu koy télécharger waat dañuy dem directement ouvrir léegi dañuy ñëw si dictionnaire wolof français bu leen wolof wala dictionnaire tamit wolof français nañ jël bi si kaw français wolof mi nii yëpp ñu nii ay abbe labbe yëpp dangay wàcc ci gis et dimbal nañ bind benn baat parler wax mooy wax parole parler moom mooy wax nañ jëlaat beneen baat non adverbe la nouveau nuit guddi moo yëpp ñu nii bu ko defee yaay seet rek yoo ne wii nga ne waaw pee jàmm paye fay nañ jël benn baat nañ bind langue làkk dala koy indil nañ ñëw fii xool bu la neexee tamit dangay duggaat fii nga changer langue bi nga def ko wolof français wala nga def ko français wolof anglais bi tamit naka noonu lay demee fii publicité la fermé application bi mi ngi nii yomb naa utiliser dangay ñëw rek nga dugg yaay seet moo bu la neex nan ngay waxee ci wolof nga bind ko ak nan la koy bindee ci wolof nga bind ko wala tamit ma ngeen dem fële abonné page Facebook wax jàngale wolof wax la wax moom mooy seen page am nañ page tamit Facebook YouTube ma ngeen faa dem abonné pour mën a jàng wolof jàng nan lañuy utiliser wolof leen la indiloon di la wax nag moo ngeen abonné partager vidéo yi ndax ñëpp mën see jot ñëpp mën see jariñoo